asalaamaaleykum mbokk yi ni déglu ak di ñu seetaan ñu ngi dellu siwaat ak mbégte di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di ñaan yàlla mi nga xamante ne mooy borom jàmm mu defal ñëpp jàmm dañoo fas yéene tàmbalewaat ab jukki ci xew-xew boo xamante ni lu yàggul dara xew na fi te sunu mbokk chrétien yi doon ko màggal muy Pâques te ñu koy wax tamit ci wolof baatub jéggi moom la ñuy wax bésub jéggi ba wala beneen baat tamit buñ ko mën a dàkkantele muy tëb jéggi bésub jéggi wala bésub tëb donc lan la ñuy jéggi loolu la ñu tëb loolu la ñu bëgg xool tey dinañ jàng ñaari aaya ci kàddu yàlla gi waaye sunu jukk bu njëkk bi rek niñ ko mën a tuddee mooy yàlla gis na dégg na te fàttaliku na donc bu ñu jàngee ñaari aaya yi dinañu gis lan la yàlla gis lan la yàlla dégg ak lan la yàlla fàttaliku xëy na ñu bëre dina leen jaaxal bu ñu nee yàlla gis na dégg na te fàttaliku na ndaxte bu ñu fàtte ni yàlla daf ñu sàkk ni melokaanam ñun dañuy gis di dégg di fàttaliku di am ay yëg-yëg yàlla mi nga xam te ne moom moo ñu sàkk ci melokaanam kon waruñoo jaaxal bu ñu nee yàlla gis na dégg na te fàttaliku na aaya bu njëkk bi ci téere gàddaay ga la nekk saar ñaar ay ñaar fukk ak ñett ba ñaar fukk ak juróom ba ñu demee ba mu yàgg Firawna buuru Misra dee fekk na bànni Israël a ngi bini rek ndax seen njaam nga ñuy woote walla ba seen jooy ya sababoo ci seen toroxtaangeek njaam àgg fa yàlla booba yàlla ngay dégg seeni yuuxu te fàttaliku kóllëre ga mu fasoon ak sunu maam Ibrahima Isaaxa ak Yankooba yàlla nag geestu bànni Israël ñeewantel leen donc boobu mooy aaya bu njëkk bi ni jàng donc ñu ne yàlla dégg na bànni Israël ñuy yuuxu mu fàttaliku kóllëre ga mu façon ak Ibrahima Isaaxa ak Yankoba ban kóllëre la façon ak ñoom xëy na tey si suñu njàng bi duñ ko mën a wax waaye dinañ si jukki lu gàtt rek mooy yàlla waxoon na Ibrahima di nga giir te bare waaye sa askan dinañu doon ab jaam ci benn réew ginnaaw gi dinaa leen goreel donc loolu la ñuy wax ni yàlla fàttaliku na ñaareelu aaya bi mu ngi ci gàddaay ga ba léegi saar ñett ay juróom-ñaar ba fukk aji sax di tegaat ci ne gis naa bu baax fitna ji sama ñoñ nekkee Misra mu tegaat ci ne dégg naa itam seen jooy ndax kilifa saskat gi leen di gëtën ci liggéey te ñeewante naa leen ngir seen coono dama wàcc xetal si leen ci waa Misra génn leen réew ma yóbbu leen weneen réew du ma àggale aaya bi yëpp saar bi yëpp du ma ko àggale rek waaye nee nañu yàlla gis na fitna bi ay ñoñam nekkee ca Misra yàlla dégg na seeni yuuxu mu ñeewantal leen ba noppi mu ñëw ngir musal leen donc suñu laaj bi ñu laajoon ci njëlbeen mooy yàlla gis na lan la yàlla gis na coono gi nga xam te ni moom la bànni Israël nekkee Misra ñaareel bi dégg na seen yuuxu dañ doon yuuxu di woote wallu ndax ni liggéey bi méttee ñu ngi leen sase coono ñetteel bi ñu ne yàlla fàttaliku na lan la yàlla fàttaliku na kóllëre gi mu façon ak suñu maam Ibrahima suñu maam Isaaxa ak suñu maam Yankoba wan kóllëre woon kóllëre gi moo doon Ibrahima dafa ñaanoon yàlla doom waaye yàlla ni ko dinaa la may askan yàlla it ni ko sa xeet sa askan dinañu doon ab jaam ci benn réew waaye app bi ma appal su jotee dinaa leen goreel donc loolu moo tax ñu tuddee jukki bu njëkk bi yàlla gis na dégg na te fàttaliku na yàlla gis na coono gi nga xam te ni moom la bànni Israël nekkee ca Misra ñaareel bi yàlla dégg na lan la yàlla dégg na seeni yuuxu ndaxte ci ay coono la ñu nekkoon mu dégg seeni yuuxu ñetteel bi ñu ne fàttaliku na lan la fàttaliku kóllëre gi mu façon ci digganteem ak sunu maam Ibrahima Isaaxa ak Yankoba kóllëre gi moo doon lan yàlla nee noon Ibrahima dinaa la may askan waaye askan dinañ doon jaam ci menn réew dinaa leen goreel bu àpp bi jotee kon loolu mooy suñu jukki bu njëkk ñu ngi leen gërëm di leen sant di leen jox daje beneen ay bés ci beneen jukki tamit na leen yàlla barkeel jërë ngeen jëf